auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp comme nañ leen koy diggee saa su ne yéen a ngi ànd ak Africa Presse 24 tey nag dañoo seet si woon kilifa bu mag seet si woon ki nga xamante ni sët la si Serigne Touba doom si Serigne Mourtala Mbacke balaa ñuy def dara dañuy bàyyi ko ba dañ koy bàyyi mu nuyoo sëñ bi nuyu naa la. waaw fay nañ la bu baax a baax soxna Sarata di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew di leen xamal ne daal suñu xol sedd na ci bu baax a baax a baax jërëjëf. sëñ Abdou Karim yaakaar naa ne yow lañ tuddee Serigne Abdou Karim bu mag ngay doom si Serigne Mourtala bëgg nañ nga wax ñi lan moo waral màggal bi. waaw maanaam màggal gi nag li ko waral mooy maanaam Serigne Touba dafa am lu mu diggante woon ak suñu borom am benn martaba bu mu bëggoon ci yàlla maanaam mu ñaanoon suñu borom ngir mu may ko martaba boobu. ko ñaanal nag yàlla ne ko moom dañ la koy jaay dañ koy jaayee nag mooy tukki géej gi mooy juróom-ñaari at yi waaw moo tax mu dem Gabon amoon fa juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer soog a dellu si fii pour am martaba boobu maanaam lim am lépp daal ci la ko am li ko yàlla defal lépp ci la ko am moo tax léegi mu ni maanaam ginnaaw bés bi lépp lu mu am rek maanaam ci tukki bi la ko am fukki fan ak juróom ci safar boobu la génnoon pour dem liggéeyal boromam liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lim am lépp ci la ko am moo tax mu ne bu bés bi dellu seetee nañ koy santale boromam li commencé ci gileem ba ci ginaar lu ci waaye man rek ñu def ko ci bés bi yéene ci santale ko yàlla ndax moom li ko ci yàlla defal daal lim ci sant yàlla lu mu sant yàlla daf koy xeeb dafa dem daal ba sant yàlla gi daal li mu sant da koy xeeb daal dafa bëgg ñëpp daal di ko ci santale rek bu bés bi ñëwatee loolu moo waral màggal gi daal. waaw loolu rek la waaw. sant bu muy sant suñu borom loolu moo waral màggal bi. waaw wallaay loolu moom rek moo waral màggal gi moo tax daal bu ñëwatee daal dale ci gileem ba ci ginaar daal lu ci man lu na rek maanaam ñu ko ci def bu baax di ko ci yéene la sant la ko ci boromam bu baax a baax a baax a baax loolu daal moo waral màggal gi moo tax ñi ngi ñaan daal yàlla ñu yàgg koo teewe ay déwén yu bare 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 te suñu borom yi tam nangul ñu suñu cant nangul ñu suñu lépp sëñ bi tam nangul ñu suñu lépp ci daraja Cheikhul Khadim. bëgg nañ nga leeralal ñu ci Serigne Mourtala di sa kilifa bu góor tukki bi mu doon tukki bu bëri bi fu ne daan na fa dem di tukki bëggoon na nga leeralal ñu tukki boobu lan la. waaw wala maanaam Serigne Mourtala moom li ko waraloon mooy maanaam li Serigne Touba ñaanoon ci xasida googu rek xam nga Serigne Touba moom léppam day dëppoo ak yàlla lim ni làkk xitaay bi làkk mataay bi shukrin warida yaa waasi'an wa santali bi Mourtada yow suñu borom maa ngi lay ñaanal yaa ngi ma yaatal sama yoon ak sama lépp. ci Mourtada turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la moom lañ ko tuddee waaye far yàlla dogal ko ci moom mu doon dem ay Europe ay États-Unis daan dem fépp ci àddina bi ngir tasaare fa lislaam tasaare fa diine moom mooy caatu Serigne Touba moom la mujj gis ci doom bu góor waaye nag wax dëgg yàlla li Serigne Touba bëggoon lépp mi ngi ci def ay école nit ñi di ci jàng di xam seen lislaam def ay daara tarbiya wutoon ay biche ay wàllu social mu wutoon ci lu bari loo xam ne doomu aadama dañ ci liggéey di ci am seen teraanga waaw ak loo xam ne dañ ci jàng ngir xam seen lislaam waaw ci yooyu daal la nekkoon moom wax dëgg yàlla lu baax rek ko ñoroon daal. sëñ Mourtala moom doon na yëngu si wàllu social. waaw dana yëngu ci wàllu social bu baax a baax a baax a baax même kaar yi ki yoon ñu bari ci lañ daan liggéey di ci am seen teraanga waaw direction ba itam maanaam dafa am ay néew doole yoo xam ne. chaque mois dañ leen wutal ay solde di leen ci jàppale daal bu baax a baax amoon na ay boulangerie amoon na ay station amoon na ay wàllu tool yi yëpp da ci daan yëngu yu bari daal la daan yëngu daal waaw maanaam ngir nit ñi kii ko te itam yoonu murit Sëñ Tuubaa da ko tënk ci ñett mooy jaamu yàlla ak liggéey ndax boo liggéey doo mën a sàmm liggéey ba am loo xamante ne da nga ci mën a sàmm sa ngor ba mën a jaamu yàlla waaye bu fekkee amoo leen loo tedde moo loo yore sa njaboot daanaka sa jaamu yàlla du demee noonu moo tax Sëñ Tuubaa da ko yoon wi daal ci jaamu yàlla ak liggéey daal la ko sëñ bi sos moo tax moom yoon mu tegoon ci daan ko digle itam waaw ci loolu rek la newoon daal. bëgg nañ xam si am sëñ Abdou Karim si lan lay yëngu. waaw man nag moom dama yëngu ci wàllu transport waaw dama yar ci biche yooyu comme sëñ bi loolu mu kii woon noonu dama amoon ay biche Al Azhar waaw waqfu lillaahi dama cee am yoo xamante ne wàllu transport daal ci laa yëngu waaw. wàllu googu daal kon danga see doon sa papa. waaw ci la waaw moom daal ginnaaw liggéey la bu mu sosoon ginnaaw yàlla dogal na mu génn àddina ñu njaboot gi daal loolu rek daal moom lañ ci kii daal
waaw jéem a continuer loolu mu daan def daal waaw comme ci yoon woowu la newoon daal te ci la ñu teg moo tax ñu ci fas yéene góorgóorlu bu baax a baax waaw loolu la. jërëjëf sëñ Abdou kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw jërëjëf kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Seydina Mohamed leen ñaanal itam yéen waa Africa Presse 24 waaw suñu borom jàppale leen taxawu leen dimbale leen ba fi ngeen bëgg a egg fépp suñu borom defal leen ngeen am ci lu kawe seen jot ci daraja Cheikhul Khadim kontaan nañ bu baax jërëjëf merci. jërëjëf comme niñ leen koy diggee saa su ne yéen a ngi àndoon ak Africa Presse 24 ñu ngi fi seet si woon kilifa di doom si Serigne Mourtala sët si Serigne Touba duñ def dara lu dul di jox leen dig daje ba beneen yoon si beneen place incha allah jërë ngeen jëf.